kàddu yu tënku rek xam naa lay nekk Baye Mamour damay faral di wax ni wala boog nit ñi koy wax nit ñi ñoo naan booy baax dangay baax ci li nga moom booy baax ak di yaatu di laa biir danga koy def ci li nga moom waaye nag moomeelu jàmbur mënoo sa dugg di doxal ak mbaax xam nga du mbaax ma fekk alali Baye Abdoulaye ñëw di ko maye loolu ku ko tuddee ak mbaax da ngay tooñ ndax loolu du baax mais ak tooñ la ndax moomu ma bu may maye damay maye la nga xam ne man maa ko moom moo waral nag fii bu nu fi toogee rek wala ñu taxaw fi nekkatul maa Ibra mooy wax ay waxam diine ji bu fekkoon sama alal la wala alali keneen bu boobaa nu neex waay na doxalee waaye nag moomu ma ka te keneen i tamit moomu ka yónneen bi yàlla yónni sax alayhi salaatu wasalaam moomul diine ji du lu ko neex moom soppam mu def sax du lu ko neex moom mu dindi sa moom yónneen alayhi salaatu wasalaam kon diine ji moomee na suma borom la azza wa jalla kon lépp lu ci waay di def rek na bàyyi xel ne alali jàmbur la yor ci loxoom kon na ci dawal ak mandute alali jàmbur boo ko yoree yor ko ak mandute gi mooy nin ko tëralee nga bàyyee ko noonu digle ya bàyyil noonu tere ya bàyyil noonu bul yokk bul wàññi bul ca aaral moo tax ma bëgg ñu bàyyi xel ne kii waare soxorul de déedéet kii waare baaxul de déedéet deful lu dul transmettre waxi yàlla ak waxi yonent alayhi salaatu wasalaam fa la yem de damay gis lekk-lekk ñuy gaafal yenn kilifa diine yi naan diw dafa soxor diw da mànduwul lu nekk ñu leen koy teg te pourtant ñoom de defal lu dul transmettre diine yàlla ci moo tax may woy wax à chaque fois ne ku met da ngay kalaame ak yàlla mi wàcc alquran da ngay kalaame ak yonent mi fi bàyyi sunna mais nag pas ñun moomuñu ko ñun suñu rôle encore une fois mooy transmission islam mooy wax ne nag bu ñu naan islam wala boobu man sama engagement personnel laay wax bu ma naan islam am si ñaari dégg-dégg léeg-léeg dafa am ñu may laa biir ndeysaan na man sa waxtaan yi am na solo mais nag dañ na man mais ñu ne ma mais booy wax del jiital sanga bi alayhi salaatu wasalaam di nga wax ñu ne booy wax del jiital sanga bi li ñu si yéene mooy di jiital Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam waaye man dafa am lu ma wax démb ma koy bamtuwaat man sama ngëm compte bu ñu bloqué la kenn mënu say yëngal dara moo tax man bu ma naan laan diini ji jàppal ne démb ak tey laay wax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dañu naan moom la démb ne moom la tey loolu nag engagement la dafa am yenn communication ya nga xam ne tant que ñun laay ñu ngi koy communiquer rek day mel dañuy remettre en question li Seydina Limaamu wax ne mooy yonent bi alayhi salaam amuñu si sakka de déedéet pour toog benn instant di xel ñaar ndax moom la wala déedéet man bu fekkee damaa toog seen tànta man ma ne ab laayeen laa kenn ki di sikkar tagga yonent ba doyal alayhi salaatu wasalaam jóge fa tagga Cheikh Ahmad Bamba jóge fa tagga Maam Maodo jóge fa tagga Cheikh Abdoul Khadir Jilani tëb Seydina Limaamu entre guillemets pour ngeen dégg mu tëb ka man ma toog ne damaa mer man kon man weddi naa sanga bi parce que dama ne moom la démb moom la tey kon nit amul ma xaamay Cheikh Ahmadou Bamba di tagga yonent bi ma naan tiine woyul Seydina Limaamu déedéet Sëñ Tuubaa bu dee nabiyul karim moom lay waxal de bu dee nabiyul ne rasul xayru abdin wa sayyidin xalilun xabibun mislahu laysa yuxlamu moom lay waxal de amul mbindaafunam yàlla bu mën a dund ne moom la ki ne dafa weddi sanga bi toog
sa jàkka ja wala sa jumaa ja di wax salaatul fatiha di wax yeneen bi barke alquranul karim munul dindil Seydina Limaamu lay waxal keneen ak keneen ak keneen ak keneen kon man awma duma def distinction duma def différence si yeneen bi ak Seydina Limaamu awma problème mu naan Seydina Muhammad wala Seydina Limaamu bu ma ne la yeneen bi jàppal Seydina Muhammad laa la wax bu ma ne la yeneen bi jàppal ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam laa la wax même jëmm bi la yow nag laa yéen boo comprendre di xaar ku ne la Seydina Limaamu Laay nga soog a alayhi salaatu wa salaam yaa ngi tardé sa bopp te day mel ni sax yaa ngi remettre en question sanga bi moo tax nag ko amul seetlu yow yaa na man mais parce que man Seydina Limaamu bu ko gëmee pare naa nekkatuma si weer ndax moom la wala du moom te nag bu ma demoon ba koy méngaleel dama koy méngaleeg ñamu tolloo ab yonent la ñuy wax de du n'importe quel yonent de ki may wax moo seefa yonent yëpp waa kooku man dinaa ko ñëw di ko tëggaale ay wàll yu bay def disposition naan kii mooy 1 kii mooy 2 kii mooy 3 déedéet dañuy xam ab gëddam jox ko ba mu mat sët moo tax nag man aw ma si werante aw ma si sàkka moom la jeex na pare naa si bu yàgg dossier bu ma sëkk la bu ñu classé beneen bi mooy man Laayeen il va falloir me conscient que ne Laayeen continuité la ñu bëri dañ koy sànni ndeysaan man ñàkk xam diine baaxul léeg-léeg sax si Laayeen damay ñëw ne la salaamaaleykum nga may jànni si nandite ma naan man Laay Maxtaar mu mel ni yow léegi sanga bi dafa ñëw ne la salaamaaleykum waroo kaa nuyoo de Laay Maxtaar nga war a nuyoo xoolal kooku xalaatam fi mu nekk te barke alxuraan li may wax laay nu bëri moom mooy seen gis-gis de boo nee leen salaamaaleykum duñ la fay dañ lay wan ne la ab laayeen la Laay Maxtaar lan lay wax déedéet war nañ dellu sa xutba fa min imaamillahi ila jami tiraami wal mu'minuuna rijaalan wa nisaan kabiran wa saayir lu soppa moom la ma ko wax laay foofu moo ko wax de moo ne salaamaaleykum te nag sanga bi moo dul fekk lu yàlla digle mu koy dindi salaamaaleykum fa la jógee yàlla ka joxe de pour ñu nuyoo ko waaye malheureusement ñun li may wax rek tarixa bi ñu jël ko sànni fële nag jël Laay Maxtaar teg am jàngale la mais malheureusement ñun dafa mel ni dañ ñu démb la fa nekkoon yëpp baaxul de tey rek la ñu war a pratiquer may laaj ndax Seydina Limaamu alayhi salaam si mu jënteel ak wàcc waayam da ngeen fi gis téere buñ naan risaala buy jàngalem Seydina Limaamu fi aaxiri zaman da ngeen fi gis jurisprudence bu bees fiqh bu bees daf fi am déedéet diine ji continuité la lu ñu tàmbale woon la ñëw di ko àggali moo tax kon man Laayeen ma amul sas ñëpp ndax dama war a def li woon démb boole kak lii tey di ko def fu gaa yi waxee alxuraan waroon ma saa man ndax dama gëm ne kii ma gëm nii tey moo doon jàngale démb xadis ya kenn waru ma saa man ndax damay gëm ne Seydina Limaamu mii moo ko doon wax démb mais malheureusement nag ñun ci ay détails la ñu ne moo tax diine ji boo ko comprendre dafay compliqué pour nga avancer si moom la démb moom la tey kon jàngale démb ya valable na jàngale tey valable na beneen bi nga xam ne ñun ñu ngi koy def di wet di sàngal xam nga mooy la ma gis keneen ku bokkul ci Laayeen di jullee neneen di jàppee leneen maanaam kan yow sam jàpp baaxul wala sa julli baaxul wala genre parce que yow boo ko waxee nekk seen julli baaxul xam nga lan nga ko wax en réalité danga ne ko yow Seydina Limaamu li mu la jox démb baaxul ku ko joxoon démb kon boo nekk baaxul nee nga ko Seydina Limaamu jox na la lu baaxul te Seydina Limaamu ndax dina joxe lu baaxul déedéet li ma bëgg a wax mooy bu ñu am une distinction entre Seydina Muhammad ak Seydina Limaamu benn jëmm bi la continuité la moo tax parfois bu may gis ñuy perdre suñu temps si di layal yenn nii ay reetaan daf fay jàpp mën nit ki bu ma laajee la moo tax ngay jàpp ba si kaw oom da ngay gis ndeysaan li bàyyi moom di wax rek maanaam dafa am ña nga xam ne ay téere la ñu gëm loo leen wax lu dul téere duñ ko jàpp moo tax ñoom la ñuy dimbali di indi ay téere waaye doo leen na sët nga laaj ma fan nga teg sa yëgal jàpp maye la Seydina Muhammad moo ma ko jox point
ah Jibril nee na mu borom nee ne bi ma xasee gëm népp yonent la lépp lu ma santati amatul si kenn ku may xool ngir ndax loolu dëggal na loolu wala déet doy na taxaja jaru ko moom la mu gëm ko démb gëm ko tey muy benn jëmm bi kon amatul len na nga xam ne dañu koy layoo ak nit ñi nanu ko gëm mu doon fierté fi may tëjee mooy dafa am la nga xam ne ay sas la ay sas damay gis le plus souvent nit ñi di kës téere yi di jël di jéem a génne preuve yi wane ne Seydina Limaamu mooy Rasulullah alayhi salaatu wa salaam bàyyi fi nag preuve bi gën a am solo bi nga xam ne yeneen bi direct moo ko joxe baax na de mujizaat baax na de tafsir alquran ya baax na de waaye nag dafa am na nga xam ne moom la yónneen bi joxe ne mandarga maa ngi mooy Mahdi yu feeñ na alayhi salaatu wa salaam mooy la ñu Oustaz Sakhir wayal nun Limaamul Mahdi yooyu kiy jubal jàmm maanaam moo di ko jàmm yi xamem jub ca wooteem ba danga Limaamul Mahdi yooyu kiy jubal jàmm maanaam moo di ko jàmm yi xamem jub ca wooteem ba xam nga texte yëpp ci Limaamul Mahdi alayhi salaam mën nañ ko werante ba mu des bii ndax moo nekkoon annonce ba Limaamul Mahdi yi mooy ñëw feesal suuf ak njub mandute loolu mooy li gën a wér kon kii gëstu Mahdi yi alayhi salaatu salaam bokk na ci liy prouver que ne kii mooy Limaamul Mahdi yi mooy nanu xool waa këram nan la nu mel wallahu arfani lil aalamiina hudan wa rahmatan wa hum jaahiluun waaye bu ma ko firee du ma firiwaat nee na yàlla moomu yónni man ilal ibaadi si jaam ñi ñëpp ak yërmande waaye nag ñoom dañu réere sama nit Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam loolu mooy peesekaay bi mooy njub gi mooy peesekaay bi kon kii wan Limaamul Mahdi yu daka doyoon sax si preuve mu tase maa da nekk gëm nga Seydina Limaamu ne mooy Mahdi mu ne ko waaw mu ne kaay mën na tekk si yow mooy la ma waxoon mu ne ko waa kër Limaamul Mahdi yu ñoom de lu tey rek lan war a lekk ndax yaa ngi koy lekk boo ko lekkul nag ñaara yam soit kii dadul Mahdi yu moo tax yaru la yar boobu wala boo ko yow yaa toppul ay digleem ñaara yam ñu toftale ko noonu mais nag ñun tey jii may laaj kenn ku fi toog si ñun ndax bu ñu doon nag tey Seydina Limaamu jarka si yow ndax nit ñi dinañu gëm ne moom la c'est la vraie question mooy li Seydina Limaamu si xut booba laa biir jëm ci yeneen bi dana mooy nga dëggal ka bu ñu déggee dëggal nag pour ñun mooy dem jàng ay ay xadis ñëw déedéet moom Babacar la la daan wax mu ne kuy layal sama baay nanka layal lu tolloo ak moom boo ko mënul mu ne nga layal ko si say jëf doy na damaa jub alhamdulilah li tax mu jub Limaamul Mahdi yi mooy sama kilifa doy na kon loolu matal na mu am la nga xam ne nag sawaay ay défi yu ñu war a relever la alhamdulilah ñoom la nu jagleel xeeti may ñoo am nga ne képp kuy sàkku ci xéewal jàppale ñoo am maxaam mu ne waajuroon méngoo dinay am ndam ëllëg yow mal xiyam waajuroon bañ baa mu xas leen ay ku dootul doon alam ma dem kuréel bu yiw bi foofu ngeen ku dul leneen bi ñeena leen lu jiitu tey la yàlla noon di ngeen si doon maa ngi dem kunu xiyaaran min ixtiyaari ummati ñetta ngi noonu téem ko sax sax ci dem أخرجت للناس كونوا خيارا من اختيار أمتي maa ngi ñëw ma tëjee ko li Oustaz Sakhir wax
gay ngeen ku leen masa xam ba nga gis soo ko jëmoon am teraanga yow mas di xam yooyu ay defi la xaw ma da dégg ngeen bu baax mag ñi li ñu wax nee nañu ay tànneef lañu si biir tànneef yi kële naka kuréel bu yow wi kawe ngeen mu ne yónne nii sax dañu leen ñee kii ne war gaa yi ngir ku leen mas a xam baa nga gis ku sopp jëmmam am teraanga yow mas di xam moo waxaat ne ak lu lay ñoom na nu jagleel xeeti may ñoo am ngëneel waa léegi oustaz Saxi li mu wax ndax maa Ibra man buñ ma gisee dinañ gëm li mu wax laaj la dane waa ahlu laay waa laaj la libaas nag li mu wax noonu ndax buñ ma jëlee balance teg masa ndax dinañu gëm li mu wax kon ñun ay défi la ñu am yu bëri yi nga xam ne dañ ko war a relever fexe ba Sëriñ Mansour li mu doon wax ni ñu fieree si gëm Seydina Limaamu na fier suñu nekk ay taalibeem combat bi lépp loolu ku nekkoo ci loolu nag jàppal ne nekkoo ci yoon wa ngeen jéggal ma ci kàddu yi waa alhamdulilah rabbil alamin